salaamaaleykum suñu mbokk internet bi tey dañ ñëw Casamance ñëw ci département Oussouye ci village bu ñuy wax Youtou fekk fii un grand technicien bon dans le sud nag il est partout dans le sud quoi bàyyi ko mu présenté wu salaamaaleykum grand ñu ngi lay nuyu. ça va na nga def. tur bi. Arsène Gaston Sambou. Arsène Gaston Sambou ñu fekk la fii nii tey ci village bi nga installé système bu mucc ayib quoi mu nekk onduleur 5 kVA. mais vraiment installation bi vraiment macha allah quoi tey ku la bëggoon contacter comme que yow ti xam nga yaa ngi fan nga basé aussi si dans le sud. oui man maa ngi Bignona. Bignona Casamance. Je travaille à l'hôpital de Bignona comme technicien. ok sur l'électricité. ah macha allah léegi képp ku ma bëgg a contacter. j'ai mon numéro le 77 544 44 20 ok 77 544 44 20 ouais. ok ce qui veut dire que tey ku soxla prestation de service soit maanaam réseau sous tension Senelec yi wala tout ce qui est système solaire vous faites les deux quoi. waaw ok et aussi bâtiment industriel voilà. ok vous faites tout ce qui est bon en tout cas tout ce qui est électricité bon voilà et tout ce qui est par exemple logiciel de vente. voilà logiciel de vente surtout. ok mooy logiciel de vente si je comprends bien mooy ci kees yi quoi dans les caisses là. dans les caisses voilà. ok donc logiciel de vente ku ko soxla dans le sud ou partout au Sénégal. voilà. ok ak installation photovoltaïque partout au Sénégal. voilà. donc day contacter ce numéro rek ah. sama numéro voilà. ok Arsène Gaston Sambou. ok merci. waxtu jot na ñu dem Babylone waxtu jot na ñu dem Babylone waxtu jot na ñu dem Babylone dem jëli ji li fa maam bàyyi woon waxtu jot na ñu dem Babylone waxtu jot na ñu dem Babylone waxtu jot na ñu dem Babylone dem jëli ji li fa maam bàyyi woon fokk ñu dellu Babylone jëli one by one meññeti jiwu di fa maam bàyyi woon ci tooli ko naan kana sukuru kaana yu mu bàyyi woon neel Sarkozy ak ñoñam bu ko neexee dajay frontière am dinañ sar tëb ay barrière am dem dina amee si ku fa yàlla tudd reeram Martin ñu ngi lay nuyu. waaw ñu lay fay. naka liggéey bi ñëw nañ fekk fii nga def structuration yaag Arsène def installation bi. ba au début c'était pas difficile installer ak yooyu fekk gars yi karole nañ ba pare. kii loo leen doon gasee quoi. waaw dañu ñëw ñu xool lu ñu karole. après ñu jël on est obligé ñu jël mër. ok daga ko jaarale ko si kaw. ok def descente yi. def encastrement bi. ok waaw mais mur bi dëgër na ah. oh dëgër na di mais du ban quoi du ban de ah. non du ban. ah ok ancien ciment la quoi parce que bâtiment bi dafa yàgg quoi. donc mooy si sœur yi jamono yooyu. ok donc fii rappelé ñu fii ban village la. fii ñu ngi Youtou. le village de Youtou. oui moo nekk si région si département Oussouye ah. waaw département Oussouye la. ok waaw naka nga gisee métier bi fii zone sud bi affaire bi mu ngi dox ndànk-ndànk. waaw pratiquement gars yi ñi commencé di installer affaire solaire parce que ñu ci bëri ci courant bi. bon peut-être je peux dire que des fois moins. mais moins parce que xam nga panneau moom ak kii on dafa cher. mais gars yi bu ñu sañoon moom. ñoom ñëpp gérer bi yëpp quoi. ok surtout site isolé la tax parce que fii gis nañ ne courant bi excès gu fi. waaw c'est ça donc dañuy inciter clients yi ñuy ut solaire quoi. waaw c'est ça aussi. ok kon xam naa d'ici peu kon chantier dina gën a bëri solaire. waaw normalement gars yi comme que mu ngi avancé gars yi ngi kii bi. waaw bon.